seen chaîne YouTube Xam Sa Diine TV lëkkaloog ak société 3S Trading ñoo leen di présenté seen émission lépp lu aju ci koor ki leen koy defal di Baye Dame Mbaye moom Serigne Khadim Mbaye Touba Longoor bu ngeen bëggee seetaan suñu émission saa su ne mën ngeen a abonné ci chaîne YouTube bi ngir abonné nag cliquer leen ci suufu vidéo bi s'abonné te bu leen fàtte bës cloche bi ci wet bi ngir ngeen di jot notification saa suñu defee émission bu bees Xam Sa Diine TV ak 3S Trading ñoo leen di ñaanal kooru jàmm. salaamaaleykum kon ñu wéel ak yéen ci li nga xam ne moo aju ci koor kon lii mooy suñ 8e partie di juróom-ñetteelu xaaj di xaaj bi nga xam ne moo mujj ci la aju ci koor kon ñu fas yéene ñëw ci ngëneel li nga xam ne baax na lool di ko def ci koor ak teggini koor ak sellal ko ak incha allah lan moo jëm ci muurum koor ak la ci aju kon ñu xam ne ci xaaj yi wees woon waxoon nañ leen ci yi nga xam ne may nañ ko woor dagan na day def ne nag du lépp luñ la may ne rek danga ko war a def loolu lu jara bàyyi xel la ndax koor dafa am lu ko yàq ci luy dogloo am na loo xam ne nag boo ko defee léeg-léeg mën naa nuru lu ñaaw waaye du yàq sa koor yooyu yëpp nag bàyyi ko ngir yàlla day baax lool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis ne képp koo xam ne ni julli nga liñ naan salaatu tarawih mooy naafile yi ñuy def ci weeru koor képp koo xam ne nii def nga ko ngir gëm yàlla ngir gëm ne am na yool boo xam ne dig nañ la ko ci ak ngir sàkku tiyaaba mooy ngay sellal jëf ji te yaakaar yool bu la ci yàlla di fay nga xam ne jëfoo ko ngir ngistal jëfoo ko ngir nit ñi dégg la nee na ku def loolu suñ boroom dana la jéggal say bàkkaar bàkkaar yi nag buñ ko waxee bàkkaar yu ndaw ya moo tax ñuy wax bàkkaar yu ndaw ya moo tax ñuy wax ndax bàkkaar yu mag moom dara du ko far lu dul nga tuub wala suñ boroom jékki-jékki jéggal la ko waaye bu dee yi nga xam ne mooy àqay jaam ñi loolu moom faaw nga dellu ci seeni boroom lu mel ne koo xam danga koo xasoon faaw nga jéggalu ko ba mu jéggal koo xam ne dangaa jëloon alalam faaw nga delloo ko alalam kon daal képp koo xam ne ni naafile yooyu ñuy def ci weeru koor di salaatu tarawih def nga ko ngir gëm yàlla ngir gëm yool bi nga xam ne moom lañ ci dige ak ngir sàkku tiyaaba muy sellal jëf ji te yàlla tax defoo ko ngir ngistal defoo ko ngir ndéggatal képp ku def loolu daal suñu boroom dana la jéggal say bakkaar ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat ñëw na ci Muwatta ñu jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat daana xeemeem lool ci naafila ci weeru koor daw ko digal la nag digal goo xam da ci amoon dogu waaye nag daana ci xeemeem lool jullit ñi te dafa bari tiyaaba lool ndax day fere bàkkaar comme noonu ñu ko waxe bëgg nañ tamit ñu di ko def tamit ci ay mbooloo ci jàkka ji te imaam tamit bu ko mënee def mu fexe cee wàcce kaamil bi ngir nit ñi di mën a diglu alxuraan ji seeni xol di tooy waaye nag ci mbirum naafile tarawih yii nag kum neex nga defe ko sa kër wut sa ilimaan loolu nag moom lañ gën a rafetlu defe ko ci sa kër moo gën defe ko sa jàkka ja waaye nag ci ab charte mooy defe ko sa kër ci ngay gën a saware muy benn ñaareel ba buñ ko defee sa kër jàkka yi duñ wéet bu dee jàkka yi mbooloo ma nga fa moom nga xam ne boo julli jiw tamit du tee jàkka ja am mbooloo mu fa julli te ci sa kër ngay gën a saware defe ko sa kër mooy gën a rafet kon loolu ab charte la ci ndax lu tax loolu ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadiis boo xam ne ni ñëw na ci Bukhari ak Muslim mu ne li gën ci seeni julli li gën ci julli mooy julli gi ngeen julli ci seeni kër ba mu des julli farata lu dul julli farata daal jullee ko sa kër moo gën loolu moo ñëw ci saxiixu Bukhari ak saxiixu Muslim lii cosaan nag ci naafilay koor mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam dadaa julli ak i saxaabaam naafile yi ci jàkka ji ñaari guddi daal def na ko jullee ko ci jàkka ji am na ñu ne ñetti yoon def na ko ci jàkka ji ñetteel ba wala ñeenteel ba demut
ndax booba gis ne nit ñi ngi doon raj loolu di julli si ba mu xëyee nag mu ne gis naa li ngeen def li téem a génn nag mooy damay ragal ngeen jàpp ne dama koo farataal ci yéen. looloo tax ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na loolu ñu mujj di ko julli kenn ku ne di ko julli sa kër bañ demee ba ñaari at nag ñu am wóolute ne nit ñi léegi leer na leen na nag lii kenn farataalu ko ci ñoom moo tax Umar ibn Xattaab daal di digle ñu di ko def ci mbooloo. looloo tax xëy na dañ naan Umar ibn Xattaab daa bëggoon yëf yi gën a siiw ak nit ñi sax ci ak dundal jàkka yi ndax buñ ko nëbbee rek mën naa nekk aw yoon ngir di ñi di ko négliger ak di ko sàggane ndax yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon li ma tere ma génn ci yéen mooy ragal ngeen jàpp ne farata la kon loolu lu jar a bàyyi xel la. kon daal muy xam ne lu yonent sallallahu alayhi wasallam xeemeem loolu la woon lu bari tiyaaba la. léegi nag ñu xam ne koor nag dafa nekk mbir moo xam ne bokk na ci li gën ci loo xam ne mën nga cee sàkkoo ngërëmul yàlla bokk na ci li gën li nga xam ne mën nga cee jaare bi am xéwali suñ borom ndax nee nañ àjjana am na fa bunt bu fa ne boo xam ne nii kenn du fa dugg lu dul ñi nga xam ne dañ daa woor kon loolu rek jar na taxa fonk koor. ñu bàyyi xel ne tamit koor du rek bañ a lekk wala bañ a naan loolu rek du koor ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne ni mi ngi woor koor ba de bu paree du ca am lu dul xiif ndax loolu mooy zahirus koor li ci biti liñ mën a gis muy bàyyi lekk bàyyi naan ak lépp luy dogloo waaye koor dëgg mooy nit ki wooral cëram lépp loo xam ne nii dana tax mu def ci ay cëram la ka sudul noonu mu moytu ko lu mel ne xool lu araam mu bàyyi ko dox jëm ci lu araam mu bàyyi ko dégg lu araam mu bàyyi ko wax lu araam mu bàyyi ko wala bépp xalaat boo xam ne sax xalaat bu bon la mu bàyyi ko ni nga xamee noonu nga bàyyi lekk ak naan nga bàyyi tamit lépp lu araam. waxoon nañ ne bokk na ci sunnay koor jëpp wax ju amul njariñ nga bàyyi ko doonte xam nañ ne yooyu sax du yàq koor waaye day wàññi lool tiyaaba ji lu mel ne woor naan da ngay lido loo xam ne léegi tasaaroo na Sénégal lool di lidoo ko carte ka naan dañu dàq koor du yàq koor de waaye nag dana la xañ tiyaaba ju bëree bëri te jullit nag lu koy xañ tiyaaba war na ko moytu la nga fa nekk naan da ngay lido wala da ngay fo wala da ngay carte nga dem jël ko sa kurus julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam wala nga def ay astaghfirullah wala nga jàng alquran yu demee noonu waaye woor suba ba ngoon dëkk lido wala carte wala xeeti dàq koor yi nga xam ne amul benn njariñ loolu ab jullit war na koo moytu sonn ci mbir nag buñ demee ba lay fay daanaka ab xiif ak dong nga cee am loolu jullit bu ne man war na koo moytu. kon daal li bon mooy ngay xëdd mel ni mësoo lekk wala ngay ndogu mel ni mësoo lekk duy sa biir ba mu fees dell loolu moom ay tiyaaba dong la lay xañ ndax képp koo xam ne ni waxtu ndogu jot na wala waxtu xëdd nga duy sa biir ba mu fees dell ku ñam duy sa biir ba mu fees dell ku naan nelaw rek a cay topp te booba daanaka yaag bàyyi ma yi jur gi yéen a yem ndax yiwu bari dana la faat te doo bëgg lu dul nelaw yu baax yi yépp daanaka doo sawar a def dara da ngay gis koo xam ne nii fi ne nii buy dog wala buy xëdd day mel nag buy lekk nga xam sa biir day mujj diis goo xam ne nii sab xol dara du ko yitteelu lu dul tàyyeel dara du ko yitteelu lu dul nelaw nga xam ne tudd sa borom moom daanaka doo ko yittewoo fu nit ñi génnee nag mu ne damaa woor te buñ demee ba yowoon xiyam de daanaka lu toll ne bënu tàndarma du ko am ci tiyaaba loolu nag yàlla nañu suñ borom musal loolu moom lañu wax woru nekk ci mbir jàpp ne yaa ngi cee jariñ te fekk amoo ci benn njariñ te loolu day lore kon nag loolu lu jarab moytu la kon loolu moo aju woon ci mbirum koor kon ñu ñëw ci liñ naan muurum koor nag dafa àtte bi mooy dafa nekk lu war kañ lañ ko war a génne mooy bu jant bi sowee ci bis bi mujj ci weeru koor am na ñu wax loolu am na ñu ne fajarul
bisub korite loolu jeneen wax la. ñi ngi ko farataal nag bi gàddaay gi amee ñaari at. ñaari wax yi yépp nag wax yu wér la waaye nag danañ la wax wuute gi lan mooy njariñ li. lii tegtale na nag war na moom muurum koor addis bi nga xam ne jëlee nañ ko ci ibnu Umar mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na muurum koor ab àndaar ci tàndarma wala ab àndaar ci pepp waral na ko ci as gor wala ab jaam ba jaam di am wala góor jigéen gone mag ci jullit ñi te digle na ñu joxe ko bala ñoo génn ci julli gi. addis bii nag Buxaari yu nettali na ko Muslim nettali na ko. kon muurum koor kan moo ko war a génne? ki ko war a génne mooy ki nga xam ne as gor la ab jullit la te mën na ko doonte da koy leb sax tam yaakaar a fay kooku war na ko. kon daal mi ngi war as gor ab jullit koo xam ne ni waxtu wi muy war fekk na mu mën ko. ci képp koo xam ne ni war nga koo dundal. ñi nga xam ne nag war nga leen a dundal mooy lu mel ne ñaari waajur yoo xam ne ni dañoo ñàkk yaa leen war a dundal wala doom ju góor yoo xam ne ni mën naa liggéey feeg muy nekk majeur yaa ko war a dundal ak sa doom ji jigéen ba keroog ñu koy maye ak sa soxna su baay bu dee baay ba dafa ñàkk ak seeni mbindaan sax kay. kon képp koo xam ne ni daal ab dundam yow la war kooku yaa ko war a génneel murum koor. koo xam ne ni waxtu wi nga xam ne ci lañu war a génnee murum koor mën na ko ba pare génnewu ko bu waxtu woo paasee tamit du tax mu wàcc ko. képp koo xam tamit murum koor war na ko mu yeexe ko ba jant ba so te bisu korite ba kooku am na bàkkaar. bu dee koo xam ne ni nag bi mu waree génne murum koor mënta génn lépp waaye am na lu mën a génne la mën a génne da koo war a génne ci lu war. bu demee ba amaat laneen la nag moom buy génne na tàmbalee génneel boppam teg ci soxnaam teg ci ñaari waajuram teg ci doomam. kon loolu moo aju ci ñi nga xam ne moom la ñu génneel murum koor. murum koor nag ab àndaar lay doon jëmm ju ne ab àndaar nga koy génneel. àndaar nag mooy ñeenti mudd waxoon nañ la mooy koo xam ne nii ay loxoom rëyut tuutiwut nga duy ko bam fees loolu mooy am mudd. loolu nag boo ci amee ñeent loolu mooy àndaar. loolu nag boo ko nattalee mooy tolloog 2 kilo ak xaaj 2 kilo 500 ndax ab mudd mooy tolloog 625 grammes kon ñeenti mudd mooy tolloog 2 kilo 500 kon bopp bu ne nga génneel ko 2 kilo ak xaaj ca la ëpp lañuy dunde ca réew ma. bu dee lu mel ne Sénégal ni mën nañoo jël lu mel ne ceeb. kon képp koo xam ne yaa ko war a dundal rek danga ko génneel murum koor doonte liir bi doog di judd sax. njariñul wuute liñ la waxoon nag ñu ne waxtu wi génn war a génne murum koor mooy bu jant bi sowee te bis ba mujj ca weeru koor. am nañu wax lool am nañu ñu ne fajarul bisub korite. loolu njariñ li fan lay feeñi mooy ku mel ne koo xam ne ni dafa am doom wala mu takk soxna ginnaaw bu jant bi sowee ca bis ba mujj ci weeru koor far doom ji faatu te fajar jotagut. kon bu dee ki nga xam ne dafa jàppoon ne waxtu wi muy war mooy fajarul bisu korite kon kii du ko ci boole. loolu njariñ la foofu lay feeñ. kon ñaari wax yi yépp wér boo ci jàpp baax na. muy waxtu yi ñu ko waree génne mooy bu jant bi sowee ca bis ba mujj ca weeru koor wala ñu ne am ñu ne waxtu wi ñu ko war a génne mooy fajarub bisub korite bala ñoo julli. ñaari wax yépp wér nañ. kon njariñu lu wuute mooy loolu wuute li mooy loolu ñu la wax léegi. kon la ëpp la ñu dunde ca dundub réew ma ca lañ koy génne. kon nga xam ne bopp bu ne da nga ko génneel 2 kilo 500 ci ceeb bu dee koo xam da ngaa nekk Sénégal. bu dee nag waa réew ma dañuy dunde ñaari xeet danañ dunde lii danañ dunde lale te benn ëpp ci sa morom
ki nga xam ne mooy génn nag dañ naan ko xoolal bu la ci neex nga génn. waaye nag muurum koor am na yuñ ci sopp yañ ca sopp mooy ñu génne ko ca la gën a rafet ca dundub waa réew ma, loolu bokk na ci nga xam ne sopp nañ ko booy génne nga génne ca la ca gën a rafet. ak liñ la wax bopp bu ne génneel ko àndaar nga bañ koo ëpp, booy génne nga yem ci àndaar boobu rek ñu la wax. laneen looy defaat nag moom nga defaat ko xëy na sarax lay doon, waaye muurum koor moom boo ko génne nga yem ci àndaar bopp bu ne nga yem ci àndaar muy 2 kilos 500. bokk na ci yiñ sopp tamit nga génne ko buñ jullee fajar ba pare bala ñoo dem ca jàkka ca julli korite ga, loolu bokk na ci yiñ sopp ndax li nekk ci hadiis mu ne Ibnu Umar nee na yonante bi digle na ñu joxe ko bala ñoo dem ca julli ga. waaye nag teewut dagan na muurum koor nga génne ko sax avant loolu, donte sax jiitoo nga 2 jours korite gi, loolu tamit du tee muurum koor ma dana baax. 2 fan avant korite manees na ko génn muurum koor, waaye nag wërta ëpp 2 fan. kan lañ ko war a jox muurum koor? képp ku dis gor di jullit te ñàkk, moo xam góor la wala jigéen la. àndaar boobu ñu la waxoon muy 2 kilos 500 manees na ko boole ay miskin ñu séddoo ko. ni nga xamee ne mën ngaa jël àndaar yu bari tamit 2 kilos 500 yu bari nga boole leen jox leen kenn, loolu lépp sañees na ko. muurum koor nag lan lay jariñ? li mu jariñ mooy day laabal ki woor ci yu ñàkk njariñ yi nga xam ne doon na ko def, wala wax yu amul njariñ yi nga xam doon na ko def ci koor, mooy li nga xam ne moo koy setal. te tamit day dimbale ñi ñàkk, dimbale leen ba toroxte gi am ci ñaan ci bisub korite bi nga dox sa digganteeg loola. kon loolu mooy njariñ, day laabal ki woor ci nga xam doon na ko def te amul njariñ ci koor gi, ba pare day dimbale ñi nga xam dañoo ñàkk ci duñ laaj ci bisu koor, nga xam dañu am loo xam ne ni danañ ci bëgg ñoo seen njaboot. kon loolu moo aju ci muurum koor, nga xam ne koo xam ne ni bu dee boroom kër la, am na 2 soxna, am na 2 doom, am na baayam boo xam dafa ñàkk, kon kooku am na juróom-benn ñoo xam moo leen war a dundal. bopp bu ne day xool 2 kilos 500, kon juróom-benn nit ñooñu kon boobaa danaan 6 fois 2 kilos 500 lam koy jox lépp moom lay xayma, bu ko neexee mu jox ko kenn, wala mu xool miskin bu ne mu jox la benn àndaar. kon daal li nga xam ne bopp bu ne war nga ko génneel daal mooy 2 kilos 500 te la ëpp ca dundu ba réew ma. kon loolu moo aju woon ci koor, loolu di suñ dernier partie ak li aju ci muurum koor. ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye, doomi Sëriñ Xaadim Mbaye, Touba Longoor. jërëjëf.